Ingele Nuyu, Ingele Ziar, qui est toujours président de la République. Ingi Nuyu, ñep ñi fi téw. Jital ci khalif bi di kharit di kilifa monsieur le président de la République ci Sénégal di la wax ni président mo ñu yebal comme niñ ko don def at bu nek ñu ñew comme nima koy def ci kër diiné yépp joxé li nga xamné moy appui ci gamu bi nga xamné ngi koy wadjal ndam amna ab dir mais nak gëm na ni lolu mën ta ñak mi ngi nuyu bu baax khalif bi ngi koy sante di sakku ñaan ci Sénégal te yaakar na li ñu wara jëk sakku moy jamm ci Sénégal umpulen ni aussi Sénégal amna lu ñuy wajj ñi ngi ci sakku ñaan pour lepp defu ci jamm ñu def ko ci jamm genn ci jamm Sénégal continuer namu daan doxé bobu ba légui su ko defé kon ci tank yi ngeen ñëwé mu tank yo xamni seen bokk mo xew lay mu seen bokk doomu adama taxawal bis bo xamni yag na ko taxawal ci mamam yi ak ci bayam yi ak ci magam yi ba fi mu toll te waxtu mu nek lu melni bu taxawé ci kër gi ak benen kër kilifa diiné njitu rew mi dina yoplé woné ni mom ci njabot gi la bok te li war njabot gi ci bes bi moko ci war mu def ci kentu lay cartonam yamul fofu mais mbolem service yi nga xamni dañ fi nek ci rew mi te nek ñun te ci département bi ak région bi ba Dakar jox na leen ay ndigal yu am solo yo xamni danañ ci taxaw taxaway bo xamni lepp lu manki te ñu soxla ko te doomu adama war ko jëfëndiko ay la yewen taxaw na ci suba rek mo ci dess ñu wara dajje Dakaru ak ministre de l'intérieur pour de faire des national bi nga xamni moy collectivité mbiri gambu gi yoy bu amé taxaway ñu tu rew mi la as gor nak soko defale ñek te mu don gor faaw mu xamal ne len defal nga ko ñek faaw mu wax la ne la jërëjëf sulu mo ta fay dina la ñaanal lolu jikoy gor la lolu nak mo nek suñu digënté ak ñettu rew mi nek tam suñu digënté ak yeen message bi nga xamné mo ngeen yépp ci wax ko ci tundu président de la république di lo xamné njabot al hadj ahmed jigen njabot al hadj ahmed baro ci lool lañu massa nek woti jam dess jam digli jam yalla ñu ko yalla defal bi ñepp mo ne monsieur le ministre d'état gis tay bu ko yalla ëndé mu ñëw fi mom itam bu muy ñëw fi mo ne fele monsieur abdou mbaw tok fofu la daan tok ben chaise mo fa nekkon muy ñëw di set ci mamam set suñu bañ bu ñëwé nuyu ko de ko mu papa la ñu ñaanal sax ci lool rek delul ginnaw bo fi ñu tok mo ne mom tam bu am reconnaissance tam man fi ku fi tek sa tank tek ci sa tank rek bu ma toge tok ak sama jabon dana xam ka ko tok ak ka topul sa kaddu gu jëk docteur pap amadou ndjay docteur ndjay monsieur le ministre serigne mine rek lay sant man duma ignorer de man lo def ren ba deul sama bokk si ma ngi ko ci tak de mone dekk bi def nga fi lu baax dekk na mone fi malik bi fi daal nek yeb ak sa carte defon nga ni xawma ko waye alhamdullilah rabbil alamin mone yi nga andal monsieur le ministre ay xalé yu baax la mone abdou mbaw nak
président domam Alhadi Fall ñi ñu ko xam ci tray mom la doon andal mom sama dom la lool la ko jappé ku bëgg sa dom and ak mom nga bëgg ko ko ku fonk sa dom bo nité fonk ko mo né moy jotaay bi yalla indi fi ñu dajé fi tay fi ala mo dem teranga bi néna teranga rek la fi suñu do doon sédé bu démé nak doora nek sédé sari doga waye bu ñëwé fi mo teddu dal teranga rek inshallah taala ñu tebe jall ñu sant di la sant di sant ñi nga andal ñep dutu mo duwa waxe dem ka néna di len délo ndialit ci ndialé bi ñëw ko do ko galé mon tay néna fi nak seen kër la rek ñet doon ci yi néna nit nak bu gisé kalifu mu kilifa wala nene mum la gis ne mo nit ko bu ko wara nampal president bu yumma ndey lay ana president ndey la ci rew dar ndey yum fut wa taxawa yu ndey lay taxawé do wone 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 intikhab ko subate nana lolo tax ñu diko tan ana bo kar ak jangi tan ko nga so jogi ñew jang na rek acca kay nek president dede subu ba men nan hen nana sunu tanef mu ngi ci dañuy sanni ay carte alla mo ci ko do waye mak ni ñeuk tan ñeneen ñu top ci di cartal ba nal nga yor carte deug deug bi falé on carte nena carte boba ne wéccu lu upp te na nga population sénégal nena koku wéccu na lu upp population sénégal ba monde bi yeb dal katal sahé ba dum nena carte bobu boko amul ci yalla ah tal ah ta ko deeti nena mono mukk fexé ba jité am rek non so alla art ni kon nak bu la yalla joxé carte am ba jital la bu alla jolaay ma am na lu yalla nam ci yow da won ko alla kan jolaay bi adru mbé nena am na yit lu yalla nam yit ni la jital tek jolle parti nena jotaay yu melni dal al mu nena keuru talibé dengral mu mel nena senu eut ko fo day dem mundu di he gaddu day neena kenn ku ne bëgg na namp ci ki jité rew mu tek ci non tek ci non galé jëm neena rawati na nak suñu kër yi la abdou baw ay non neena abdou baw ñew na fi honorable di ba mel neena suñu doomu bay la ñu poté ñu poté neena ñoo ñoo fi yam fi ci kër kat te tap yalla neena yaddu sol na ni diko wax ak répété da won dé sérère neena yaangi and ak sérère bi nak docteur jaay ak docteur jaay ni sérère bi ko Sénégal lu fi tabarak Allah da sa ko wonu ko ministre ñu ko garaw ñana xaritu kër gi la xaritu ties la ñepp ma di len sant nak ci taxaway bi ndax ki len yabal ci li mu toge dañu bolé wul and bi yag na mu di ko rafetal bo barki dem bi ndaje Touba ñu ci waxtane wat lu bari mo barki bi gi famu nek ministre d'état mi juñu nako ñongi jokko di waxtane lu bari kon nak bu ngeen ñewi ci tank yi ngeen ñew ma ngi len ci sante di len ci gëreum fek suñu yi ci li ñu nekké ndax nit mom bu fekke lamu nek yeb nga ko fek ci ko lola dara de suñu ja ta at mu ne ngeen doxé tank yi ngeen dox président Macky Sall président Macky Sall di nit ku baaxa baaxa nit ku baaxa baaxa baax may faral di wax xalé yi may faral di wax xalé yi sen chance la ni len sen chance la ñen yi sen frère la ñen yi bayi la ci ñom ndax fi mu nekké ndax fi mu nekké agagul ci mag muy sukkotu agagul ci mag muy sukkotu ndax président bo xamni daal ci indépendance bi la gëné addina ndax président bo xamni daal ci indépendance bi la gëné addina sansu rewum la kon sansu rewum la sansu jeunesse bi la sansu jeunesse bi la yalla defal nako carton mu yalla defal nako carton carton lu ndaw carton lu ndaw mu mëna liggéey mu mëna liggéey kon ndaw ñi xamé kon lool bu ko ndaw ñi xamé ñu daw jappalé ko ñu daw jappalé ko te xamné sen chance la te xamni sen chance la mi ñuy délégation bi ma ngi nuyu délégation bi di len xamal ni fi dama len gëreum dama len sant di len xamal ni fi kat amu wël fi gëreum amu len fi jant kër gi sen kër kër gi sen kër la ñom ñoo fi gëreumé yeen ñoo fi gëreumaté ñom ñoo fi santaté yeen fi santaté parce que sen kër la ndax sen kër la depuis jamono Cheikh Cheikh Abdou Balé depuis jamono Cheikh Cheikh Abdou Balé batay ginaaw lo mu nekkat sen kër ginaaw lo mu delu nekkat sen kër plus encore plus encore moy sen keur gorom moy sen keur gorom sen keur bop la kon sen keur ak bop la waye waye il faut ñu tan waye il faut ñu tan ci ngeureum bi ci ngeureum bi dañuy gëreum dañuy gëreum ki may jëkke tay avant ministre bi ki nga xamne dama koy jëkke gëreum tay avant may gëreum ministre bi moy abdou mbaw bi moy abdou mbaw mi
dañu tok le 5 février dañu tok le 5 mars réew mi yëngu ma ngi ci all bi man ak aljuma ak talibé yu bari ne lek bu lekke alom nako gëreme coy kon yalla ñu yalla defal jamm mala yeen ñepp ñu and japplé wa thiès japplé population japplé jeunesse président Barki Dembou bala muy dem dégganté nañ Dubaï wonama Barki Dembou dañuy départ yakarna dimanche wala lundi nañu inshallah waxana ma di ngeen ñew manako ñoo dañoy wa kër gi ñoo yaag ñew fofu te kër gi seen kër la Abdou rek bu ñoon doyna waxuma nak bois des ministres Augustin docteur Ndiaye ak délégation bu tedd bi yépp ñu andal moy nasirun mohsinu mutajo ku bëgg ya nañ bëgg na la sama bi nak sék yow yalla da dogal ngay sen wat papa di sen wayjur di sen wala di sen lepp président de la république néna président de la république mi ngi sakku ñaan sénégal am jam néna ngir réew mi di sénégal am jam té amna luñuy xaar néta amna lo xamné mom lañuy xaar ñu dëgmal ko moy élection locale yi nga xamné ci wéru janvier bi lañ ko fassiyéne mi ngi sakku ñaan pour lool yépp ñu mën ko def ci jamm né ñi ngi sakku ñaan bu baax ngir loolé lepp sék yalla ngeen bu talal ñu ñaanal ñi def lepp ci jamm ci gox goxaat yi ko mbolo mi tan néna képp ko xamanteni ci gox goxaat yi yow la mbolo ma tan ñu nang ñok nako ñepp nang parce que démocratie non ndax démocratie nonu donc dañ lay sant né ko ñi ngi lay sant ñi ngi lay gëreum Sabder yakuna ci président Macky Sall ba mënatuma ci wax sama waxe ba agal ñu jiñ ko lenen ma far nopi sama digënté président Macky Sall set na witti leer na nañ ba mom yegg nako wax na ma yegg ko nun le sengor waxol ci seigne ibrahima sek dañ ni seigne ibrahima dey xamul politique wolere la xam waye cene ba non la mel dañuy japp politique ba yag ñu soppi ko wolere ba dootu ñu mëna reculer jikko cene ba né nak ma nuy président né ko nama japplé ci procès yi mu waxon né mu gaaw waye su nexé yalla man dal Macky Sall ni mu téré le diiné l'islam ni mu téré le doomu soxna yi né kër gu ci né mu waxu ba ag fa joxé fa tranga xol len ba tiyer ma dé ba kër yépp daj nako yalla di nénalé gisuma ko té yalla da goré cient jëf su maté tranga mat néna ak cient mat Amin.